Ok, Omani actuellement sur la partie de la 87.9 Femmes FM Dakar exactement 8 minutes après 15h donc damay dalal suma gars yi Koza Nostra from pilier avenue naka waar bàyyi na ngi si jàmm. waaw ñu ngi cool bu baax bii boo ñu ngi lay nuyu di nuyu xam nga ñëpp ñu ngay kii quoi joobal di nuyu waa kii bi yëpp rajo bi yëpp di leen bëggee bu baax di wax ne man la Las ga from Koza Nostra underground galas aka Fallou Touré bëggee man. Yeah man. Hi Tons. Yeah, salaamaaleykum man la Hi Tons bu Koza Nostra representing Parcelles Assainies unité 21 1/26 Dakar West Side Africa. Ok pilier avenue 1/26 ñoom ñëpp ñu ngi leen di représenté tey fii nii. Sinon Koza Nostra ça fait un bail gars yi xawoon leen gëj a dégg quand même. Est-ce que mun nañ xam un peu parce que dañu jékki-jékki ñu gis le troisième membre qui n'est pas là actuellement mi ngi nekk Allemagne Kill Ace wala Kill Peace Kill Ace Peace yeah waaw moom mi ngi Allemagne actuellement est-ce que dafa xaw a bokk ci li xawoon a retardé job bi tuuti. non parce que boo xoolee man maa njëkk a génn quoi dem Touba. avant Kill di kii quoi tukki quoi di génn di voyage. ok man maa njëkk a génn dem Touba benn ma xool. un an boo xam ne maa ngi woon Touba quoi. ok après si biir loolu si la piste ay bagages am kii mu tukki quoi. waaw mën naa xam ne man maa téye woon kii bagage parce que ba ma génnee si la gars après xaw a taxaw di job seen job di def ay sang di ma kii waale quoi di ma xaar si biir loolu si la piste nag tukki quoi. ok mais du dara quoi xam nga da si baax bu affaire demee ba rëb coow li bëri. nga def dal ndànk quoi mën a tamit xoolaat fi ngay tegaat sa tànk quoi. bien reculé pour mieux sauter waaw noonu la demee waaw am na ci solo. Hi Tons ana jaabaloo nuyul ma ko bàyyi. sama copain gëj naa koo dégg de. mais j'espère que mi ngi cool jaabaloo maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax. waaw Mané bi boo ko déggee en quelque sorte. mun nañ ko considérer un peu comme ego trip. ma xaw ko méngali tuuti ak son Mafio moom mooy le premier titre de la production. mu nekk benn production bu bees ngeen tuddee ko Legendary Tape. bon Legendary Tape bi ma ko déggee damaa tiit nag. waaw pour ne pas vous cacher la vérité. bi ma déggee Legendary Tape damaa tiit parce que boo déggee baatu légendaire rek. c'est des gars yoo xamante ne nii ils ont marqué le temps xam nga ay at yu bëri yoo xamante ne nii posé nañ ko comme ay acte xam nga fi ma xee baax et que xam Parcelles aussi xam ni ay ndaanaan ñu ngi fa macha allah et que ci benn période aussi ils ont marqué benn absence tuuti quoi xam nga parce que waaw yaakaar naa ni depuis Alien Zik la ñu xawoon a dégg waa PIA waa Parcelles et que yéen aussi bi ngeen ñëwee toogaat ngeen tuuti gëj a ñëw Mané Mafio lépp boo xoolee dama xaw a jàpp ne contenu bi xëy na différent na mais idée générale bi presque benn la est-ce que mun ngeen ma ci ñëwal rek ci tënk parce que Parcelles bi dañu war a dajaloo comme ni waa Guédiawaye ji dajaloowee derrière un artiste boo xam ne dafa téye le flambeau derrière un artiste boo xam ne mi ngi Kaolack téye le flambeau ainsi de suite est-ce que pieds aussi quelque part gars yi ñu ngi fil loolu bëgg nañ ñu yaatal ci bu baax. waaw xam nga Parcelles dafa bëri ay talent yu nice quoi yoo xam ne gars yi mën nañ lii def macha allah mais problème booloo la ñu am ok boo xoolee 5 ans yi 7 ans yi Koza ba muy génn ci mixtape 2012 respect this time ba léegi nii pourquoi ñu osé sax wax légendaire c'est parce que diggante durée 7 ans avant 2 ans avant 2012 ba léegi dañoo wane impact ci côté live bon macha allah quoi pour man ku xam Koza rek xëy na live nga koy xaaree sur scène kon xëy na loolu mooy yokk tax sax gars yi ñemee osé ak légendaire bi xam tam fu ñu jëm ak produit bi du fii yëpp te ëllëg lu ñu nettal lay doon c'est une première mixtape boo xam ne DJ da ko scratching du début jusqu'à la fin conducteur fini continue de 40 virgule quelques secondes c'est une première waaw mais xam nga comme ni nga ko yàgg di waxee des fois ñu bëri dañuy génnee benn produit ragal ko tuddee album tuddee ko mixtape waaw ñun am nañ problème boobu parce que même each time 2012 dañ ko dawal un an ñëpp après plateau bu ñu dem ñoo ne yéen pourquoi ngeen di wax mixtape te pourtant dafa am idéologie album contenu bi ak couleur bi ñëpp loolu la ñuy wax ba léegi boo ko déglu mais au fait ñun noonu la ñuy liggéeyee quoi ñun bi ñuy liggéey dañ koy respecté comme album amul mixtape amul album projet bu ñu liggéey dañ koy jox ak xam tëju si liggéey ko quoi mais Parcelles nag vraiment c'est pétri de talent mais problème bi ñu am mooy gars yi dañoo war a jóg booloo parce que instant ñun am nañ problème doguma la quoi pour bañ a accaparer wax bi parce que boo toogee ba benn 12 ans 13 ans ci benn koñ boo xam ne ba nga fay juddu démb xale nga woon tey ñu ngi lay xoolee benn mag macha allah booy bu juddu danaa la waa grand lu ngeen di xaar koñ bi xam nga waaw problème bi Alien am ñun instant yi ñun sax dina ko ëpp daa booy xool parce que instant yi ci même ligne lañ nekk fu ñu nee Alien dañuy wax Koza fu ñu nee Koza dañu naan groupe bi teewal Parcelles kon ñun instant bi relevé défi la ñun à ce que gars yi xam ne Parcelles dañu war a jóg ñoo dàqarab ci Sénégal bu ñu ko waxee mooy dañ ko war a prouver ok xam nga
dama ci musa waxtaan un jour avec Dread Schizo. ma ne ko c'est quoi le problème boo demee Géejawaay gars yi installé nañ fa ji hip hop. xëy na nul n'a l'unanimité yàlla si suñu borom sax ñëpp gëmuñu ko. soo demee Pikine côté Thiaroye Yëmbal et cetera Matador teg na fa Africulture xam nga fi ma xew baax. et que man su ma defaatee flashback tuuti. damay gis ne même dans les régions. avec la collaboration de Jollof Life dañu installé ay bureaux de cultures urbaines te Parcelles nekk benn zone boo xamante ne nii zone bu hip hop la quoi xam nga li mu la wax bu baax. c'est quoi le problème parce que y a même pas benn centre socio-culturel wala foo xamante ni peut-être mën nañ fa installé. am na fa de. da nga naan gars yi ñoo ko tëj jël caabi def ko seen poche. ok parce que xëy na am na problème bu fa amoon ay années. ñu wax dañ mel ne problème de du genre dañ ma baal ci wax bi crime ou pas. mais loolu dafa jeex yàgg na. instant bi artistes yi ñu ngi bëgg fu ñuy jouer. ñu leen jox yenn salle yi nga xam ne dañ koy jënd di ko fay. foofu centre social la booy yaa ngi fàttaliku grand bi ay 2003 2004 ba 2007. gars yi dañ fa doon ñëw tout le temps Sénégal Dakar ñëw di ñëw Parcelles di teewal hip hop foofu. fu waaye jógee samedi da nga ñëw teewal ko. kon instant bi loolu dafa war a dundaat. effectivement parce que stade bi tamit. d'ici 2 ans dañuy gis mu pare. Koza fa la war a woote. kon gars yi il faut li nga wax am na solo quoi bref. foo gars yi dundal centre socio Parcelles parce que amuñu ko. te géej waaye wëree ba. mais est-ce que artistes yi nekk pilier aussi ñoom est-ce qu'ils se sont levés taxaw def benn bloc jéem a structuré. defal nànk moo wax la benn affaire. xam naa bu baax li ma lay wax. man j'ai vu à la mairie. des artistes yoo xam ne respecté wuñ leen. dañoo toog ñu teg leen ci benn salle jox leen li ñuy grignoter. ku nekk bëgg a am benn gâteau de la part. du loolu. cër da nga ko jox nit. loo fi yàgg respect da nga koy delloo ki nga xam tam da ko am. mais Koza ci yoon. lépp luy xaw a Parcelles dañ ci war bu ñu si jiitalul dañu ci war a yégal ñu am ci part de responsable. effectivement mais gars yi manqué wuñu ba pare léegi groupe bu nekk. ay 5 groupes yoo xam ne ku ci nekk bëgg na taxaw mairie am noo fa taxawee mënut a nekk. man li ma la wax gis naa ko xam naa li ma la wax. dëgg la waaw léegi xam naa dañuy def maaf yow avec la complicité de la sister Khadija. mu balancer leen ko gars yi def ko live and direct Penis Building Femmes FM Dakar Ndiaye Hip Hop Révolution ñu dem. Real is back. Not to cause is back. Benen jabin, benen vabin, buffet neck in the shot. Yeah. This is Koza Nostra. We feel flapper. Represent worldwide. When you talk to them, I'm your talk to jail. You let you bug and yell a bunch, you let set my rail. I'm a block, some a sock, some a track like down. You can tell it rock, hip hop with rail. Koza, my tree, been and jump my hell. Bug a shot in your bell. Hip hop, real rock, they could death for real. Your hip hop got sane, I'm a dime. Da ngay génne CD ñu ne doo ci am daara mujj baana li de boo ko seet da ngay mujj wax ne kaala wax bla bla la yo 1 2 3 PA my city kay gi fe DK my geri yo everybody DK ba matam everybody DC mooy xaaja ma sadgan yo in the loop bash, now rap, take what you cash, it's time to do the rest. It's a tweet mafia. It's sound, sit down, cause no's around. This is a tweet mafia. It's the anger rap nigga. Been and jabbing, not to cause my nigga. Last guy, high tones. Koza nigga. Yellow town, buying a lot. Gemma like a PA, Gemma like a 21, Bronx corner, more yeah. Koza, they damn, but Apple and you could do. Come on, Koza nigga. Ok, they rap the city, Pilier Avenue, encore une fois, tous les auditeurs de la 87.9 Femmes FM Dakar Ndiaye. Nous sommes en compagnie du groupe Koza Nostra from Parcelles Assainies et il représente les Parcelles Assainies, donc unité 1, unité 26. Waaw mi ngi noonu di représenter site da ci baax parce que maa ngi ko fi wax démb ne dafa am ci culture hip hop la ñuy wax pour de série on the map nga jël sa fexe ba sa quartier wala sa koñ wala sa dëkk wala sa ville nga fexe ko boole ci carte géographique yu hip hop bi te am na ci solo trop. Léegi dañuy dem ci beneen track boo xam ne yéen ko respect parce que tout à l'heure yaa ngi ciy wax respect dafa am solo et que ñi yore mic que ce soit artiste bi wala animateur bi wala kii def sax ay émission thématique on doit un grand respect à ñi nga xamante ni ñoom ñu déglu c'est les auditeurs c'est les téléspectateurs yu ki demee noonu et que respect gis naa souvent quand on parle de hip hop bu ñu jëmee ci gars yi nekk ci deuxième âge wala troisième âge rek dañuy ne non hip hop bi parce que boy ils sont impolis dañu indisciplinés et cetera les quand les rappeurs parlent de respect damay bëgg ñu ci accentuer tuuti quoi xam nga fi ma ba léegi dañuy balancer sound bi si possible avec la complicité de Khadija Loum nee na ma yegg ba ci sant bi am de last gars Khadija Loum waaw gis nga Khadija Loum ok waaw Give me my microphone. Koza Nostra. Yeah.
dinaa dóor waa ba dee laas gaa garmi laa amul kenn ku may ñee dama gëm na tekki naa di doomu ndey ak baayam mam jaray suma yaay Serigne Touré suma baay magama sas sëtu mbay loo borom du sas damay sant Ahmadou bam ñu bàyyi si xam fa ñu jëm mën a yomb li may bind du man ñi may bàyyi xel fu ne di ma gasal ay kaan ak ñi may bàyyi xel fu ne di ma defal ay ñaan wii mooy daan laas gaa ndam saan damay teewal from Musique zaga avanu kang damay bañ fegi dees ni nga dajal ma bang rap jolof dëgër këcc ni nga faytal man ku gën a këcc la ñuy tëcc bëgg a lem say ñun dañu lëcc dëgër këcc mel ni tànk si ñi ngi nangoo ñi ngi buang Koza Nostra for life ni nga def leen gang mu mel ni da nga tiit yow mel ni da nga siik yow bëri waxta ma naw tegu si kaw beat yow hey Koza Nostra one click yow hey DK street nigga mu mel ni da nga tiit yow mel ni da nga siik yow bëri waxta ma naw tegu si kaw beat yow hey Koza Nostra one click yow hey DK street nigga Koza Nostra in the building, real shit boy. Home of represent my corner block, my feel shit joy. Yeah, I got text my sound, it but real shit joy. No text, so no hit, shout all the niggas, all the bitches, respect, round wide, and all the biggest. Rap like death, when rap get. Come on, anytime, fuck the same shit. Could buy my tech, like shit be color, be and better, hot should be mala. Koza Nostra representing, been a move, Kidu Gala. Rap like feel, rap, fuck the best rap, one of the best sack with death, textile, one of the hot shit skill. You ain't rappers to the corner, rappers to the zone, pay attention on a block, then you're gonna rap real, represent the class real, represent the classics flow, the better hot steel, but they glue classic flow, we'll get the cash deal. Yeah, man, you done the teeth, yo, man, you done the sick, yo, buddy, what the man know, the music go big, yo, hey, Koza Nostra one click, yo, hey, DK street nigga, man, you done the teeth, yo, man, you done the sick, yo, buddy, what the man know, the music go big, yo, hey, Koza Nostra one click, yo, hey, DK street nigga, that's respectable. My nigga, that's respectable. That's respectable. That's respectable. That whoa. That's respectable. That whoa. That's respectable. That whoa. That's respectable. That whoa. My nigga, that's respectable. Whoa. That's respectable. Yo, Koza Nostra. Ok, Koza Nostra, the legendary tape dans les bacs depuis ñaata weer déjà wala ñaata semaine. 2 semaines. 2 semaines. waaw mais mi ngi noonu the legendary tape la tudd. pour ne pas sori ci yu bëri waxtaan nañ ci li waral xëy na ngeen insister ci baatu légendaire bi et que tape la boo xamante ne ni comme ni ñu koy waxee rek quand on parle de mixtape ça ne doit pas se faire n'importe comment et que souvent léegi gars yi bàyyeetuñu xel terminologie xam nga fi ma xa baax te yaakaar naa ni mbir moom bu amul ay maanaam bu amul organisation rek après da ngay gis du n'importe quoi dàll tape rajo tape mbedd tape net tape et cetera xam nga après doo comprendre waa gis nga doo dafay xaw a compliqué quoi mais ngeen wax ci respect nekk loo xamante ne nii ku ci nekk amel nga ko sa morom surtout bëggoon naa nag ngeen wax ci parce que respect moom dafa c'est très intéressant fi ñuy gën a waxee foofu mooy si biir kii bi quoi game bi mooy gars yi ñu xam ñëpp a xam ne gars yi war a jox cër Koza Nostra quoi rap jolof quoi ñëpp war a jox cër non mais Koza Nostra am nañ seen cër gars yi jox nañ leen cër non bi mooy xam naa ne mooy loolu bàyyi des na Koza am gars yi ñu koy jox cër si mën rabam mais fi xaalis wala génn pour gars yi fay dañ war a woo foofu Koza mu fayeeku parce que dafa war a fayeeku effectivement yaa ngi dégg waxee nit bu amee talent di def lu nice dafa war a fayeeku quoi ñu bàyyi ay parlo dëgg la gars yi force dañuy jox parce que ñun duñu ay nit ñu ñàkk fay da xam ne ku jóg yi daan ñu yëpp quoi dinañ jox cër mais cër dëgg bi ñu war a jox mooy fu ñu waree fayeeku ñu woo ñu fayeeku quoi ñu bañ a jàpp ne da ngeen di dundal passion bi rek quoi waaw ñun ñi ngi def suñu xaalis si game bi di teg suñuy bagage di jël suñu xaalis di ko def si game bi di def lu nice di génne xam nga boo yu dund rab yëpp bëgg Koza grand yu dund rab yëpp bëgg Koza yaa ngi dégg kon nañu gars yi jox respect muy nag gars yi boole Koza si biir bagage yi dana ci am dil solo yi quoi dil yi am si game bi xam xii nañ lépp quoi xam nañ fan la dil yi di dawee xam nañ comme kii ngay wax noonu fa la dil yi di dawee buñ na gars yi ñu ngi piyee bokkuñu si nañu boole si bagage si lañ bokk quoi ñu jël suñu wàll
ñu ñoo ko moom quoi du lu ñuy ñaan suñu yëf la. ok wax bi Fall bi wax du ma ko ragal quoi. man damay laal ci xale mu tàng jër. tey game bi doo fi tudd Awadi. doo fi tudd Amadou Fall ba. te yoruñu game bi ci ay business yoo xam ne ñoo war game bi. Koza 5 ans yi 7 ans yi. macha allah amul scène bu gën a mag Sénégal live te toju fa ba grand théâtre kon xëy na mu ñu wax ne lu ñëw dañ ci war a boore. kaasuñu quoi. mais respect dañ ko war a jox nit ki nga xam ne mën na limite man mënu ma concevoir. nga yóbbu des gars yoo xam ne du benn 15 groupes boo xam ne exemple 5 ñoo ci mun live bu normal ñëpp nga pëtaxal leen te mu ñu live bu normal loolu saaga ñi nekk ci ginnaaw non mais loolu aussi xam nga tout le mouvement hip hop galsen ne peut pas se retrouver à Paris quand même moo tax ma ne la ça c'est sûr je parle pas pour rek su ma demul lii damay siisu déedéet mais dama ne nañ jox cër ñi nga xam ne mën nañ li ñuy def tey man je serais content su ma gisee benn 5 groupes wala 10 groupes boo xam ne toj nañ concert bu nekk mbedd wala fu nekk sax mais suite dafa war a am nanguwuma man en tant que artiste nanguluma sama morom artiste dama la yërëm su ma la gisee ñu yóbbu la nga dem concert ñëwaat nga am problème mic wala kii te ay label tooguñu ci benn concert bu international man ñun ak boobaa géemuñu mais man j'attends à ce que hip hop galsen buy génn nga gis ay label yu toog war a gis ay talent yu génnee Sénégal bu dul loolu amul tournée amul festival amul label yu toog loolu du game il faut pas qu'on se vole le face quoi la face voilà am na ci solo en tout cas xam nga c'est très important nit des fois aussi da ngay expression dafa baax quoi te hip hop bi loolu la ñu jàngal ñu ñëpp mooy liberté d'expression mais nga teg ko ci xam-xam ak xel mu ne xel mu sell quoi da nga fi ma waxee et que ñu ngi ko ciy sentir bu baax a baax maa ngi bëggee DJ Omzo au passage c'est un ami c'est un frère et que li ngeen wax ci respect di ko sàkku pour mu gën a yokk parce que gars yi mbedd mi amal nañ leen cër mais ñi nga xamante ni peut-être ñoom ñooy faral di nekk ci yenn business ak yenn deal yi quitte à ce que ñu delloowaat Koza Nostra boole ko ci ñi nga xamante ne ni peut-être quand il y a des cachets yi ñu war a jouer ci ay manifestation ay spectacle ñu jox leen ko et que c'est un peu en conformité parce que yéen esprit dafa di ngeen mixtape mais mixtape bi c'est un peu l'esprit d'un album parce que après daf bit son bi ci topp rek military crew le tout n'est-ce pas am abnégation bi laay sentir ci biir texte bi ci biir woy yi c'est que ñun ñooy jowee noonu ñun même bu ñu génnoon sax max sax day tegu si yoon parce que ñuy joobal la quoi ku si mel ni Dixa moom daa am bopp quoi du dara mais daf daa am bopp dëgg la xam nga am na ñoo xam ne booy joobal ñoom force looy génne day tegu si yoon ak lu mënti demee parce que duñ la bàyyi rek yow ngay përëx di dem dañ lay wax booy defal ndànk affaire nii lay demee nii la pourtant noonu lay demee quoi moo tax ñuy liggéeyal moo tax sax lu ñu mën di génne rek day tegu si yoon quoi. Yaman ok clin d'œil à nos téléspectateurs qui nous suivent actuellement sur Femmes FM.sn ñu ngi leen di bégg bu baax a baax each and every one et j'ai ici le groupe Koza Nostra from Pilier Avenue. Il y a mon ami et frère Mr High Tons. béggee last gars. wala ñu ngi béggee waaw. Killer Peace ñu ngi koy béggee moom mu ngi Allemagne te xam naa ne dinañu suivre surtout et que dañuy enchaîner avec sound bi ngeen titré military tey parce que military crew parce que li ma ci sentir mooy benn certaine abnégation ngeen ci wane pas quoi ci li ngeen nekk waaw dina ci am solo mais gars nañ jóg taxaw waaye mun naa waaye wala ko waaw voilà Aïcha na ko dal boog Aïcha we up nigga jóg nañ Aïcha let's play the game y'all we back y'all Crew military represent the coast. Get your VA city nigga danger zone. Real necessary jot na jëloo moom. Képp kuy bëgg hip hop get some home. yow jamu jee xew beneen jamu ji jeew ñoo diis dañu beew dañu suur ba réew ñoomay newal doole saa su ne ne ko bum teew mooma kët jox suma maay ñëpp di jeew mel ni chaine bi ngay naan mooy sa cinu sa xew mooy sa fang si bi lay bëggee mënu dara si yow doo jaay ba mu doo wote ba mu wuyu bëgg a sey si yow sa père muy sa mère muy sa gain bi lay frek adduna bi fii fa nga am respect boo di biir dooñu frek boo de bis ñoo la seet wutil xal gongo amoo gel jongo ñoo la koli di la ndoli di kay Congo naa fi teg sama fils like Omar Bongo Koos Noos mooy képp gars yi amu solo bis ni nga yoroo kii kay signé keesu badi mono yo crew military represent the ghost get the PA city nigga danger zone real necessary jana jëloo moom
Keep a quick bigger hip hop gets a homie. Crew military From the underground. Get no PA city nigga Danger zone. Real necessary Jam the jala mom. Keep a quick bigger hip hop gets a homie. Afrika so jant dale bigger rappers tell la Jàpp lila dafa lank. jàppal ci benn tànk. yaa ngi bëgg a dee Moom mu denc money bank. sa gan nga dalay sànk yoo. wax ba taay taxul ñu mës a bàyyi. Koza Nostra musul jug ci bégal gaa yi. Las gaa mu ne. soñu na la fu ne. boo dee real fans dina seede bàyyi mandi. high si ci ram si. teg shit ba naay si. yëg nga ko fu ne yóbbu la beneen galaxie. fecc loona gune mag du get ba mës a taayi. ñenn ñi di wure dara lañ ñu ñu def si xaalis yii. bu ñëpp jug di bëri hip hop weddali ko. bu ñëpp jug di tëri la yàlla teg sa boor. yow jota génn goon bit bi jar nga fenta flow yoo. job la egg ndaw job loo nga nekk bullshit. Crew military represent the coast. get nga PA city nigga danger zone. Represent the coast encore une fois. Képp kuy bëgg Vous avez bien sûr le groupe Koza Nostra depuis le Parcelles Assainies encore une fois. Ok. Represent the coast. dama bëgg ñu taxaw foofu noonu. Represent the coast. ay ko dal. damay non nañ taxaw damay gas muy suul damay xotti ngay ñëw. damay das muy cool damay tekki ba kaaw. sekki moo gaaw. tepp moo laaw foo ma toj say xuur laaj la kañ ngay kuul. ma tas sa crew dellu faj say fuun damay tuur damay suul dama toog si nguur. damay duul moto buur sangal deuxième tour wala boog maag yow amul dóob. wala boog man I don't give a fuck looy sëgg di jëw mel ni caga bu ndaw. sosa mini bu ndaw romb xaj bi di mbaw sosi mi bi di saw génn bii bi di daw. bul ko xaar nanga ko dàqe laata min mi di raw mbaamu senn si yow tepp ba law ay yow crew military represent the bones get nga PA city nigga danger zone. ok il représente the cause encore une fois. waaw ñu ngi bëggee bu baax a baax gars yi ñu suivre actuellement mon ami et frère Mr Ndigal mu ngi leen di bëggee nee na. Ndigal mi ngi nekk teg jëmp. waaw teg jëmp yaman moom Koza la bokk. ok bëggee bu baax a baax. hey Dramatic from Kër Massar shout out to you homie. ok mi ngi noonu ñu ngi bëggee moo. waaw gis nga. dama bëgg ñu dem nag ci sumay rap. nga ne dama nduróog kaana bi te yow boo solo caay dem bay ne waa àll bi. mën na ko foog all yoo mais. all yoo man ok ñu dem def sound boobu noonu ñëwaat. na ñëw yéeman. Vous écoutez Femmes FM. Education. Matinale malen, yow cepp baaf naar de koof takken dalen. Dem summer school, jij ben je banen. Zak some gërëm si sama mama. Salum la yaroo. Hamelo ma tax, sumay rap nga saf ma kaana. Nala ramba trok, kat may la dalen. No dead nigga. Kana ben mezelf gaat, nga di sëkk ak jungle. Ba nga yegg sa ring sa caay. Takko ko sa ndigga. Rap ma international. Yegg bépp queen ya. Body machine. Kochi twing, y'all. Shit so hot, did a soft go swing, y'all. My crew Koza, forever the main chain. Action flow below, drop below. Some mixtape kept with a bum. Man, I got a nice yeah, you know. Now I'm made for the ring the clients, cause I'm the most job below. What you talk? Come on. I do what I like. Ha. Swing pop, when the demon no canopy. The yo solo chaya dem pay ni wa alibi. Fuck all of y'all, fuck all of your beef. Fuck all of y'all, fuck all of your bitch. Swing rap, gonna demo no canopy. The yo solo chaya dem pay ni wa alibi. Fuck all of y'all, fuck all of your bitch. Fuck all of y'all, fuck all of your bitch. Yo, under bay khanyu you, maki yewu wanewu, Nancy leru mahtiwu, ku Nancy berry mandiwul. Yo tu benu real mo fi manun, nyate fake nyo fi fetch machu, but no pi aju. Walk wachu, sumay rap, gonna demo no canopy. Parce que xama rap, daga juddu yem si teddy bi, li du jabu ngente bi. Gewu rap le kilimal, ñu konsi Nancy silibam. Yusu ndura kiligam, mu jox ñu cer minimum. Rap du tasu, ku kay wax sa taatu.
maanaam sag flow lañuy teg nga si xaañu fuck all yo fuck all yo bis jëmu jëy xeet yow ñu war a dox di pek yow yes yow man flow la may get yow ba noppi di ko bàkkaw waggaw su mettee rek ñu pàccoo bis su may rap nga ne dama nuroo kaana bi te yow solo caaya dem bay ni waa àll bi fuck all yo fuck all yo bitch fuck all yo fuck all yo bitch su may rap nga ne dama nuroo kaana bi te yow solo caaya dem bay ni waa àll bi fuck all yo fuck all yo bitch fuck all yo fuck all yo bitch ok léegi sound bi ça a toujours été un débat ci hip-hop bi ça a toujours été un débat mooy gars yi dañuy kaanawe ñi ne non foog mu jolofe boo rafee anglais sax wala nga même sama genre gi dañuy ne dafa kaanawe léegi rappel la parce que léegi Sénégal hip-hop gaa seen comme ay américain rappel la à ce que depuis 2012 wax débat boobu léegi rappel la à ce que ñu xamal nekk Parcelles dafa nekkoon ci ay level avant gars yi di comprendre quoi xam nga li rappel la rek du inaat wax bi dem dañuy fàttali gars yi wax jee mujjee fii quoi parce que xam nga man des fois instant bii boobu soo xoolee léegi rap jolof képp ku rabul ak flow ak technique ak jàpp bokkoo léegi muy ñëpp muy ñëpp effectivement léegi kon ñoom ñi ngi doog a sib quoi ñoom ñi ngi soog a comprendre mais gars ñun bañ sibee dafa yàgg mais boobu dañ wax kam ay kaana mais léegi ñoom doo ñu wax kam parce que léegi boo yëpp kam ay kaana léegi dañuy rap nice am parce que rap xam rap la mbalax la tey même kaana bu jóge woon ba kaana ba ñëw su bëggee mbalax day xool nan la mbalax yi di mbalaxee bu mbalaxee noonu musique la quoi boole ci ay waay samba waaw noo def nga def ko parce que loolu mooy mbalax léegi ñu def buñ bëgg a rap dañuy xool lan mooy hip hop lan mooy rap ñu def ko muy technique flow xam nga rhymes jàpp yooyu mooy hip hop en tout cas li ma ci xam reggae bi mooy ànd ak puy ak ak laado waaw te reggae yi ñoom noonu la ñuy reggae fii Sénégal mi reggae maa ni da ngay jàpp comme jëm noonu la ñuy reggae am de ñëpp waaw noonu la dem sikar yi moom day ànd ak est-ce que ak sa ak fetesu nii waaw mbalax bi day am bu yaay sama ndey ragal xale jigéen ñi fi def bi ki nga tànn beeru affaire tas waaw gis nga li may gën a foofu bi booy mooy bu dem boo déggee ma ne su may rap nga dema nua ka sew soo caaya dem benn àll mooy gars yi li gën a yomb si kaane bi loolu la ñu roy mooy solin bi ni solo quoi tim bi ngay sol sa ngan di jëngal boo neex sa nga koy wàcc bu la neex sol xam nga ngan di tës jël sa kaab daa koy dëngal mais loolu si kii bi lañ ko gisee gaan kaana bi lañ ko gisee ñun sunu maam yi ay kii lañ doon sol caaya lañ doon sol ay temps sax mais xam nga daañu sol di bay di nekk si ñaay bi di liggéey loolu lañ xamoon mais gars yi ñooñu changé ba léegi kon bu ñu waxee foofu quoi fa la ñuy waxee mooy ne na gars yi job lu nice ñu teg ko quoi bañ di wéeru si ay gars yi dañoo niroo kaana yi moo tax ñu mel nii gars yi dañoo lii pas loolu gars yi dañoo mën li ñuy def xam ko di ko def quoi moo tax waaw am na ci solo en tout cas ku ci nekk ak loo ci mënti def rek na nice quoi na rafet si yoon koy teg da nga koy teg si yoon waaw ak loo ci mënti def nag na nice allahu akbar wax ji dafa diis te kawe yaakaar naa laa ilaha illallah rek moo ko gën a moo ko féete kaw quoi mënuñu wax miftaaxul jannat mais sinon mooy loolu yàlla màgg na voilà léegi mun nañu ñëw ci sound boobu parce que moom ngeen defoon single de lancement pour projet bi xam nga li mu leex bu baax Legendary Tape bi y'a déjà y'a 12 titres su ma juumul 12 titres ñoo ci nekk mooy 11 titres waaw Mafio ba ci bonus track bi mooy sumay rap bi nii parce que bi xaw na yàgg tuuti yàgg yooyu métti yooyu tamit moom bonus track la ñëw bonus track la mooy 10 yëpp dañ tàllal daf ko benn titre de 12e bi mu nekk conducteur de 40 et quelques minutes. ok waaw sous les mix de DJ Leuz DJ Leuz ñu ngi koy bëggee bu baax a baax au passage et puis charismatique Dixa moom aussi liggéey na ci liggéey bu am solo vraiment moom guerrier la quoi vraiment ñu ngi koy bëggee au passage léegi yu Sri aussi yu Thiané yu Sri ok moom moo job design bi quoi jacket bi nii moo ko job gars de Koza Nostra vraiment à remercier quoi ok léegi allahu akbar bi ba tey yéen a ngi ci suite logique bi yéen ba tey yéen a ngi ci suite logique bi mooy no matter what no matter how hard it is and no matter how long it takes maanaam yàgg métti tar ak lu mu ci mënti demee yow yaa ngi ci li nga ne quoi te yaa ngi fexe di ko def ci defin bu mucc ayib xam nga fi ma ba waaw te am na ci solo quoi parce que vraiment liggéey jóg rek nekk ci biir micro di wax wala ngay rap yomb na trop xam nga that's too easy mais parce que micro bi ça ne pèse même pas 50 grammes xam nga li mu la wax bu baax wala dama yow foo mu indi ci tembe quoi effectivement xam nga la moo tax parce que tey boo nee Allah akbar certes ñu ngi sangoon mais même bu ñu la delloo si julli sant yàlla lay ñëwee
xam nga tey sant yàlla dëgg booy julli da nga war a sant yàlla quoi waroo ci am benn looy propagande wala looy kii mais tey dafa ñu war ñëpp sax allahu akbar nga xam ne yomb na nga taxaw nii maag te pataxuwuloo fi nga taxaw nii sax àdduna newul kërëb sa kaw comme nañ bindee spirituel ak wala wax quoi sama bi dafa ñëw tuuti ci jamono ak ci spiritualité mais boo taxawee nii di survivre di cool rek war nga xam ne léeg-léeg nit day toosa ne allahu akbar c'est-à-dire yow rend ak dafa xaw a jege alhamdulilah mais dafa xaw a suti tuuti sometimes rek dañuy delluwaat rek ne yàlla ku màgg la quoi fa lañ delluwaat wax bi sama boo xoolee loolu la xaw a ñëw quoi léegi xam nga problème bi ci posé wu nag benn instant xam nga lan la dans le monde actuel boo leen xoolee tout a été prédit par les livres sacrés ne woon nañ ne jamono dina dox ba booy julli da ngay làqatu ji et que léegi boo xoolee film yu bees yi kuy def ñaawteef musulman lay nekk balaa moo def mu njombe ne allahu akbar léegi dina dem ba baatu allahu akbar boobu noonu surtout dans les pays occidentaux dina dem ba mu nar a nekk baat buy ragal nit quoi buy ragal loo nit est-ce que du toll ba est-ce que du loolu ñu waxoon mooy commencé di dessiner wu nank nank léegi ñu fi ñuy wax gars yi mooy dañuy jéem a kiiwaat gars yi di wax ne xam nga l'islam bu gën a sell bu gën a baax mooy l'islam buy wootee jàmm quoi mooy l'islam buy wootee jàmm xam nga ma la wax léegi ñun si boo déggoo saam suñuy texte waaw ba déggoo saan bi ñun fi ñuy wax bu ne allahu akbar leneen lu ciy teg boo ko déglee xam ne kon xam nga god rek a mat quoi yaman fa la ñuy waxee quoi yàlla rek a mag yàlla rek a mat quoi yaman yàlla rek a mag right Allahu akbar am yàlla gën a taar am si dëgg wéeru man de kenn duma kaar màggum yàlla dafa kawe fa yàlla nekk benn xel képp du fa jote l'islam mooy dëgg moom njëkk moom mujj ñu jéem a yàq diine lu bon li ñu miine seen kaw lay dellu bi lay walay lañ ko Allahu akbar dafa yéeme si bis góor jigéen formation ñoo fi nekk ay njiit ñun got la ñuy faytal bu la neexee rek naysal dañoo bëgg a yaatal ngala sunu réew mi bu ko def réewu góor jigéen ngala sunu nguur gi bu ko def nguuru jekku jën yàlla rek a màgg ku dee sa fa nga tàbbi ñu fi safan démb tey dañu mujj sàppi laaja peer lay dafa mujj àgg tàppi bala yëgg ji 2012 bul ko fàtti dégg nga nodd nañ xëy na ba gontu nañ ñeneen ñoom tontu nañ allahu akbar yow gëm-gëm bu leer la ñuy gëmee fa maam xam-xam bu leer la ñuy waxe di waan fexe xamee ko ci turam ci jëmam ci meloom matalal sa ngërëm allahu akbar yow yàlla jara wóolu bésu dëgg jara góolu boo ko toppal gi soo ko allahu akbar ut yàlla dana soxla am yàlla jox la des bu la si pays bi allahu akbar danka romb gisoo ko war ko seet ko ba gis ko gis sa bopp lu rëy la allahu akbar waat na kenn du ko gis yaa gisoo li feeñ ci xaalam te kenn du ko miis yaa muy taw di dënnu géej gi di xëccu volcan yi di bëtu li xew ci asamaan nag suuf te kenn du tëccu allahu akbar am naa kuy dang-dangi seen tu bés bu muy tekki am naa ku cap mani dundu bëggee ba sekki am naa ku bëgg a dee yàkkamte bésu dekki am naa ku gëm dee waaye gëmul dekki lim ragal kay mooy ëllëg ki war a fekki yow seetkat bi seet li muy jeex di xërëm gëm-gëm bu leer ñu ne joxe si dërëm allahu akbar dégg nga nodd nañ xëy na ba gontu nañ ñeneen ñoom tontu nañ allahu akbar yow gëm-gëm bu leer la ñuy gëmee fa maam xam-xam bu leer la ñuy waxe di waan xamee ko ci turam ci jëmam ci meloom matalal sa ngërëm allahu akbar yow yàlla jara wóolu bésu dëgg jara góolu boo ko toppal gi soo ko allahu akbar signé tout simplement par le groupe Koza Nostra depuis les Parcelles Assainies. Encore une fois à tous nos auditeurs, bien sûr, vous êtes dans l'émission Hop Révolution avec B-Boy sur la radio Femmes FM Dakar 87.9. I'm in the building, chill with both of my niggas, you know what I'm saying? Oui, ñu ngi fii di bëgg mais nag neexul ba neexul mais you got am ngeen talent quoi, macha allah. xam nga nag bi ma déglu ba yegg si ci ba ci xoslu hard bi xoslu hard bi débat la nag mais xam naa ni duñu am temps sax yaatal si mais ba ci xoslu hard bi parce que xam nga ba xoslu dafa ñun comme on est dans le hip hop on a l'habitude
am hustle la am hustle la homie nigga hustle boobu ak hustle bi ñuy wax fii dañoo xaw a nduroo te pourtant ñoo bokk même signification mais boo demee ci biir loolu dinañ ci ñëwaat beneen yoon incha allah bu soobee yàlla sometimes bref quoi pour wax rek sound léeg-léeg musique la mais spiritualité day feeñ ci sound man nag dama xaw a fuude man loolu laay doxee sama ñëw si jaamu yàlla ba allahu akbar moo topp après xoslu xaat doog ci kii jaamu yàlla ba mel ne tey ngay dee waaw man nag damay wax lu ma ne lu ma yëg jaamu yàlla ba mel ne tey ngay dee allahu akbar bu stop mooy liggéeyal ba mel te nga fi jóge mooy xos effectivement that's what it is après nag wax ak defeyant yi stop nigga xam li ma la wax dana jàpp solo mais léegi man beneen li ma doon bëgg a wax sànq mooy quand j'ai écouté tout le projet dafa am fu ma yegg si ma ni mais these niggas man yow ñun ñu ngi yegg ci benn niveau boo xamante ne nii xam nga gars yi ngi trap gars yi ngi dugg na fi génn fi mais xam nga mooy loolu ma déglu stop nigga bi ma ne ok gars yi daal dañoo jël produit bi xaaj ko ci digg bi waaw dafa am ku nekk ci ligne bi waaw ayca nañ ko jël allo Baye. allo oui. waaw cher naa baax a baax. jaajëf. sama gars yéen ñu toogoon maa ngi leen di maalal. jaajëf merci. lépp wala. demoo. waaw man dafa am ñaari affaire yu mu bëggoon wax benn bi question la. benn bi ñaax la ci waa parcelle. d'accord question bi mooy sama gars yéen laa koy posé comme yéen a toog foofu. da ngeen koy waxaale mouvement hip hop bi nekk parcelle yëpp. man dafa def benn constat ci waa hip hop gars yi nekk parcelle. ku ci jug ni ba mu yàgg rek da ngay wàccaat. of lu quelque temps ni soo ko jugaat loolu lan la quoi parce que bu ñu xoolee rescapé. xool waa underground. PA. gars yi ba ñu jékki-jékki rek of déggatoo leen. effectivement. doo xam lan la quoi i boobu parcelle parcelle boo xoolee. ay talent yi normal ñoo fi nekk ay gars yoo xam ne man gisuma ñu leen daakarab ci biir muur. man sama xalaat la quoi man gisuma ñu leen daakarab. ok mais lan moo waral loolu. beneen bi ñaax bi mooy man dama koy jox zone parcelle yi. bu jot boobu parcelle boolool mun nañoo comprendre parce que fu nekk da nga dox ñëw. mais tey boo xoolee boo compté 50 jeunes. 45 yëpp parcelle lañ juddoo. kon booloo war na mën a taxaw ñun pousse gars yi ñu dem. dëgg la ñun zone parcelle ñu ñoo war a def loolu tey bu doon bu njëkk ba dañuy naan non ñii dañu jógee fi kii jógee fee kee jógee fee. mais léegi parcelle hip hop jeunes yi ko yor. te jeune boobu ñun ñoo màgg ñun ñoo fi nekk tey foo fi compté tey 50 yëpp compté 45 yëpp parcelle lañ juddoo mais parcelle la ma xool ne manque de communication dafa am. ak ñàkk booloo. mouvement ci rab bi lañ nekk foofu lañ mën a waxee mais dafa nekk ci lépp mu ngi ci làmb ji mu ngi ci fépp. ok parcelle booloo ñu pour lan loolu xoolal géejawaay dañuy rapport jiital ko teg ko ci kaw. lan moo tax waa parcelle ñoom mu ñoom la te yor ay bool yu mel ni xoolal gars yi liñ teg ni mu naayisee. dëgg la amuñu kenn koo xam benn 10 personnes boo xam war nañu mën a toog seen ginnaaw buux leen jógee parcelle pour lan man jëgu parcelle laay waxal maa ngi jégal nag. bu baax a baax mais li nga wax lu am solo la ah. waaw vraiment waaw jaajëf ma ñun parcelle moo ñu defal. ñun lu ñu am day parcelle moo ñu ko may. parcelle lañu màggee fi lañ defee lépp kon xam nañ parcelle yàgg nañ toppi bopp parcelle ay xale lañ nag. mais su ma nee underground PA nga xam ne kon yàgg nañ déglu hip hop. dëgg la te gars yëpp gisatuñu leen. ak yeneen gars yeneen ak ñeneen ñoo xam ne mënoo ci def temps bi mayuñu ko. waaw mais daal nañu xoolaat foofu gars yi ngeen doon ma ci loolu lan moo waral gars yi bu ñu jugee tuuti rek dañuy wàcc. te seen baaj ay année nga jéggi benn groupe bu jugaat pour lan la loolu. ok en tout cas c'est compliqué xam naa gars yi dinañ ci ñëw. waaw lu muy wax noonu. waaw ñu ngi bëgg bu baax góor waaw. lu am solo lay wax lu wér lay wax dëgg la. parce que lu gën a waral loolu mooy ñàkk pousse bi quoi moo waral loolu parce que da ngay jug am talent bu dee ñun sax Koza ñu gàpp parce que ñun di passé rek ñuy bëggee quoi. ñu boo génnee yow si kii bi nga dëkk géej nga dëkk Pikine ni roy caa ñooñu ñoo gën a bëggee Koza quoi. tey bu ñu wootee bu ñu xoolee ñuy jógee Caare ñuy jógee géej ñu jógee Yëmbal ñu jógee Pikine ñooy gën a bëri quoi. waaw te mais mën ko def biir PN mais dañuy bàyyi seen lépp ñëw. waaw li waral loolu mooy gars yi duñu am da ngay jug am talent am funki di dem waa gem bi di la bës te doo am xam ku lay pousse nga jug loolu tax da ngay mujj defaat daanu da ngay toogaat xool nga mën a jugaat ak doole quoi noonu lay loolu ma waral loolu quoi li ko wax moom ñoom faa ñu mën a booloo pour mën a pousse comme ni nga ko waxee noonu parce que ñu bëri pied lañ juddoo instant ay jeunes yu bëri instant passé lañ juddoo yee comme ni nga ko waxee lu wér la wax lu am solo wax mais ñoom it nañ booloo def benn kii wax ne dañuy taxaw pour mën a pousse waa pied quoi en tout cas loolu ma waral loolu quoi ci tënk rek ensemble on est plus fort quoi xam nga fi ma waxee ensemble on est plus fort mbooloo mooy doole xam nga fi ma waxee baax léegi nag man xam naa ni mënuma bàyyi ngeen dem te duñu play sound bi parce que stuck to you bii moom mooy suma track ci biir sound bi quoi mais dafa mel dafa am keneen ku duggaat ci line bi waaw ñu jël ko mbokk allo lu mu demee alors mbokk maa ngi tudd. waaw amul problème naka numéro wala fu ñu mën a jotee mën nañu ko bàyyi foofu. waaw ay ca amul problème incha allah. waaw dañuy defal loolu bàyyi dina ñu arrangé. soo defee 77 575 14 75. may ma tuuti ma ñëw. bisimilah. 77. waaw 575 14 75. 575. 80. dinañ la ko jox ok waaw dinañ la ko jox après incha allah bu soobee yàlla. dinañ la ko joxaat léegi. ok stuck to you
Stuck on you. Got this feeling down deep in my soul. Yow xam nga sànq. Waa gis nga mais yow bi booy ngay waxal nag. Crazy. waaw bii boy. waaw maa nekk noonu la demee quoi. gis nga ñu def boobu ñëwaat avant ñuy dugg dem ci spot bi incha allah. I'm sad to you, baby, baby. Just you, huh? I swear I do. I'm sad to you, baby, baby. Just you, huh? I swear I do, huh? yow dama bëggoon sama xeet ñëpp yees yow dama gëmoon sama xeet kenn du dees démb wan ma tey est-ce que suba dina fay bëggatuma ku may jay jarul géwél di ma way jaawale bon ki ma bëgg ki ma xañ li ma mën ak li ma sañ gis nga léegi west fa komp keneen a teru si feru si keru si komp jàppale bees bàyyi lu west te kenn de komp gaan bi ma trompé benn bët la may xoolee soo bi ma foowee digg suite laa ko toogee xamatuma gisatuma fu ma jëm ak sama suba am sët muy sa kumpa na nga xam ne mënatuma yow bu leer moo ma kóol njël benn bi def ma biipee na ma bàyyi ci li nga jàpp teew sàppe am ko jiite mbëggeel gu ànd ak yiite ko bàyyi waroo ko fiire bàyyi fi ma ko foogoon fi ma jàpp lu ñu ma kiifee am sët to you baby just you yeah I swear I do I'm sad to you baby just you yeah I swear I do come on yow bàyyi naa soobu ci bàkk bu amul coop yow daaw laa toog di sentu lu ren soob ren bay seere waral ma bëri toop life so crazy bëri problem stress with the dope salit ci baby taamu dundu maybe reeloo waa seebi digal sa kaasu koof man amuma nain cap benn muy fàtte man nekk di pate benn tànk di cappe oh shit benn bés laa ko wëri maa ngi laaj ku làkk fari dox lool guddee lool mujjee fanaan gendarmerie dootuma ko jarat léegi damay toog ci kër gi dama def gaaf yu bëri noppi tëdd ak mari bëggatuma jëf yenn jëfin yu boni ñii ñukki ñoo gore ñukki ba pare bëggatuma in sama mind lay say bëggatuma toog dof di jiital mani come on I'm sad to you baby just you baby. Ok, mi ngi noonu encore une fois à tous les auditeurs de la 87.9 FM FM Dakar Ndiaye. Vous avez le groupe Koza Nostra dans les locaux de la radio bien sûr et dans l'émission Hop Révolution avec P-Boy on the control avec la complicité de la sister Khadija Loum ñu ngi koy bëgg bu baax a baax. Maria nee na naa yegg ba ci sant bi Khadija Loum di bëggee donc le caméraman aussi maa ngi koy bëggee bu baax a baax di dem service commercial ñëwaat léegi inchallah. Vous nous suivez actuellement sur internet www.femfm.sn FEM.sn and that's how we keep in the veil money. The legendary show, the legendary tape. waaw parce que y a un grand événement parce que mi ngi noonu legendary tape génn na déjà une mixtape boo xamante ni pour une première mun naa ni y aurait pu y avoir des hosting dedans mais lu mu ci mënti doon rek c'est une mixtape boo xamante ne ni comme le faisaient les Case Lake et cetera et que après la sortie il y a une grande manifestation boo leen di préparé moom mooy the legendary show est-ce que mun nañu wax lan ngeen di réserver pour gars yi incha allah. waaw moo doon nice rek ñun xam nga seegu ñun moom duñ fi nekk di diggee ay affaire yoo xam ne après mooy loolu li ñuy wax mooy ñun live lañuy def quoi lu nice lañuy def ñun ku ñu xam ak foo ñu xam nga ne Koza moom buñ ñëw si seen day dem ba jeex quoi même sa rajo bi sax da koy wane ñun fu ñu dem loolu lañ mel quoi dañuy joxe lépp dañuy rap dañuy def lépp quoi yéemaa li ñuy wax mooy ñu ngi woo ñëpp le 20 quoi ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw pilier après tons dina war gën a leer a gars yi kii bi quoi salle bi gars yi gën a xam yéema concert bi mu ngi am sa 20 mai incha allah samedi gannaaw suba à l'hôtel des ambassades mooy passé Assani côté mairie bi noonu 21h day tàmbali matinée lay doon bu gars yi guddee quoi mu teel a jeex prévente yi génne na 3000 francs la jar jour ji 5000 la day ànd ak CD bi quoi ku bëgg a jot Koza Nostra mun nga def 77 575 14 75 wala nga def 77 277 05 05 wala nga def 78 535 22 92 moo waxaat ko 77 575 14 75 Dramatics
management. ok waaw mi ngi noonu ah gis nga système Maria. voilà loolu la. mooy loolu mais maa ngi woo nag tamit maa ngi woo tamit képp kuy opérateur. képp kuy producteur. képp koo xam ne pare na pour liggéey business. ak tookin business maa ni nga. waxuma kii de képp ku pare pour liggéey sa xaalis. ci Koza mu toj àdduna nga ànd ak moom nga fayeeku mu fayeeku. boo ñu kóolee ñu liggéey incha allah. incha allah bu soobee yàlla. en tout cas mi ngi noonu le temps qui nous était imparti est presque terminé fu mu nekk nii benn minute kese moo ñu dese. ci tënk ngeen joxe seen bottom line the last word le dernier mot. li ñu mujjee wax mooy ñu ngi bëggee ñëpp quoi di leen nuyu bu baax yéen waa FEM kii. FEM FM Dakar Ndiaye FEM Dakar Ndiaye ñu leen nuyu bu baax si xam nga woo bi nga ñu woo fii ñu ñëw pour wax sunuy bagage teg sunuy yëf ñuy dégg ñu leen si siyaar bu baax di leen bëggee quoi di leen bëggee bu baax yow bii booy yow xam dañoo yàgg quoi ñu ngi siyaar bu baax quoi yéeman bëggee nañ yéeman respect waaw Fallou li mu wax lépp jeex na di wax waa Parcelles nag nañ teel a ñëw ak képp ku waay nekk Sénégal nga ñëw concert nga teewe ko 20 mai bi quoi du yomb inchallah. Ok man. Ok, merci beaucoup à ces deux gars qui sont beaux et de talent bien sûr. Mr. High Tons à mon côté gauche, à mon côté droit bien sûr. Moi c'est le jeune frère à Diabolo, c'est mon copain. Maintenant ko Diallo bi moko yak. Di bëgg last gars. Yeah, waaw gis nga. Waaw quel le piste depuis l'Allemagne ñu ngi koy bëgg bu baax a baax di bëgg Tony Mar ñu ngi koy bëgg bu baax a baax di bëgg la sister Maria moom elle a été là depuis pendant toute l'émission di bëggee la sister Khadija Loum moom nee na naa yegg ba ci santé bi depuis waaw mi ngi nii ci rajo bi lay liggéey et vous rappelez encore une fois que la mixtape est déjà dans les bacs Koza Nostra de legendary tape ça est déjà dans les bacs depuis ay 2 semaines à 3 yooyu rek déjà et que waxtu bi jeex na fu mu toll nii waaw ba suba inchallah simple ci chaine le samedi dinañ fi dalal Elzo Jamdong on en a parlé tout à l'heure au téléphone jaajëf man one love